bima waxé ni mbëggeel dëgg du am mujj gu rafet am nañu ci ànd ak man am nañu ci àndut ak man waaye ku nekk am nga droit wax sa xalaat par rapport ak li nga jot a dund ak expérience bi nga jot a traversé mais man li ma leen njëkk a laaj mooy tey ana sa premier amour ak seen relation nu mu mujjee neex na la wala neexu la est-ce que nu mu jeexee noonu nga bëggee woon mu jeexee ginnaaw kooku ñaata nit nga mës a nekkalaat bam la daan jaral nga def lu bari ndax mbëggeel bi doxoon seen diggante ana ki la daan jaral ay temps nga daan jël ay risques yoo xamante ne c'est tellement catastrophique ay risques yoo xamante ne say waaju buñ ci tegoon seen bët wala ñu dégg li ngay def dina metti loolu ci yow ana ki la jaraloon nga daan jël sa xaalis jëndee ko crédit jaay say nelaw wala des fois nga dem mbokkatu fenn pour mën a communiquer ak moom ba fajar ndax ñi ngay tëddal tey fan la mujjee ku nekk dem na yoonam ba tey yaa ngi keneen wala yaa ngi sëy ak keneen pourtant commencement bi dafa neexoon lool ba ku nekk naan moromam je veux que tu sois le père ou la mère de mes enfants boo leen amul sens dëgg ay ennemis ngeen di mujjee doon ku ci gis sa morom sa xol di baax ndax lim la fayee wala doo ma ne relation yi nga mës a dund yëpp amul ko ci bëgganteel dëgg léegi bu ñu doon def sondage ci relation yi nga jot a am bu dee 10 la mun naa ne 9 yëpp fii mu mujjee neexul rafetul bu amee tamit kenn wala ñaar ngay dundal seen relation fu mu jeexee neex te boo xoolee ba au fond neexul parce que bu neexoon ni ba tey yéen a ngi dund du ñàkk ñiy naan waa mais Dakar Love léegi nos parents yi nga xamante ne avant notre naissance ils sont ensemble jusqu'à présent lan ngay wax ci ñoom da nga bëgg a xam sama version à propos de nos parents yi nga xamante ne ils sont ensemble depuis et jusqu'à présent ok loolu wax naa ci ba pare da nga bëgg a xam lan laa ci wax xoolal sama profil TikTok nga laal icône Instagram bi même pas 2 secondes bu yóbbu la sama page Instagram nga seetaan vidéo bi ma mujjee dugal et aussi boo ko gisee bul fàttee abonné wu ci sama page Instagram ndaxte page bu bees la amagul doole ngeen mayal ma doole tuuti